Helcom Audiovisuel. Hola, buen apetito. Gracias. Bienvenidos, amigos. Gracias, ¿Qué tal? ¿Os ha gustado la comida? Bien. ¿Qué tal? ¿Es la primera vez que vienen? Sí, ese es nuestro compañero que trabajamos juntos. Ah, muy bien, muy bien. Viene Muy a bien. visitar. Pues tenía que venir más gente. Pero no, tú eres mañana dirías. Han venido. Bueno, más gente de la empresa. Han venido muchos. Sí. Que venga todo. Repartido. Ah, muy bien. Viene un grupo, Muy bien. viene otro. Antes viene todo. Bueno, si necesitan algo más, levantar la mano y ya está. Vale, gracias. Ahora, secan. Ahora salgo. ¿Qué fue? Sama gars yi jaare naka mu yéen jàmm dégg nga ¿qué tal? ¿Te ha gustado? Muy bien. Hola, ¿qué tal? Buen apetito. Buffet libre macha allah gis ngeen ko de màggalu ren bi de macha allah nii lañ ko defee ren innovation boo xam ne musul am ci Espagne waxuma île bi Espagne musu fa yam gis ngeen ko de sant Serigne Touba rek nii la ko waxee de bernde daal la sëñ bi wax ñun daal ñu ngi ci jëfe ndigal li rek waaw lii daal lan waajaloon sunu mbokk tubaab yi nga xam ne sunu mbokk dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ñëwoon nag ñu waajal leen dëgg yàlla ñu taxaw leen taxaw bu am solo waaw ak saa jërëjëf waaw macha allah gis ngeen ko waaw ak saa jërëjëf kii mooy jërëm bi nag moom maa ngi fàttaliku 2013 la njëkk a dalal tubaab yi waaw boobu ba léegi nag moom mi ngi ci moom daa bëgg sëñ Saliou ba gëmeewu ko waaw bisimilah waaw man na yow kay waaw man na ak saa sëñ Saliou naka liggéey bi nag ah mi ngi kii ah nu ngeen ko gisee ak saa tubaab bi mbaa ñu ngi ciy xewlu bu baax rek ah ak saa waaw ceeb bi de lan gën a bëgg xanaa aha ak saa waaw ak saa Helcom Audiovisuel.